mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi mbokki jullit mbokk taal bi ba léegi ñu ko àndee soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ci fukkeelu fan ak juróom benn fii ci région Xaadimu Rasuul waaye gis noonu Ahlu Café do nekk noonu si njiital jëwriñ nekk noonu ginnaaw bi nga xam te ni ñu ngi takk ndox mi ginnaaw xam ndox mi sedd na gis noonu ñu takk ko ba noppi di waajal li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu mën koo distribué si nga xam ne moo di couloir bi waaye Ahlu Café pain si njiital jëwriñ Baye Talla Gueye ñoom tamit ñu ngi noonu ginnaaw bi nga xamante ni nag mburu yi ñu ngi dagg ba noppi waaye ñu ngi soos waaye nag buñu paree dañ koy jébbal Baye Talla rek Baye Talla incha allah mu daal di koy jox commission yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci lex bi incha allah ngir mu jébbal leen li nga xamante ni moo di mburu yi waaye gis ngeen noonu mbokk taal bi nekk noonu rek di soos li nga xamante ni moo di mburu kon xam ne nag moom day leen moo jiite soos yi moom suñu yaay la wax ñoom tamit ñi ay jàmbaar lool ñi dagg ñi ngi dagg waaye ñoom tamit nag ñi ngi faral si li nga xamante ni moo di soos bi waaw di leen jaajëfal baax a baax a baax a baax waaye gis ngeen Ahlu Café ñoom tamit nekk noonu waa équipe café gi xale café gi njiital jëwriñ Sëñ Dam Café waaye gis ngeen Maam Sall yi nekk noonu ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañu seqal nga xamante ni moo di liggéeyu café gi macha allah dina nga xamante ni café gi noppi na waaye nag ñoom ñi ngi tàngal café gi nii incha allah ngir waajal waxtu wi incha allah ngir mën ko yëpp si li nga xamante ni moo di commission yi kon xam naa nag mën nañ ne waxtum dog moom daanaka lu ci des bareetu waaw daanaka ay minutes néew moo ci incha allah ngir ñu amal moo di dog bi gis ngeen noonu rek ginnaaw xam te ni nag café gi bu noppee kon xam ne Baye Fall indow yi am nga xam te ni dañuy bëgg ci café gi dañuy jaar fii ñu xel lan ci li nga xam ne moo di café gi ngir ñu barkeelu si gis noonu ñu ngi nii ñu leen xel café gi ci biteel yeeg ci kaas yi ñoom tamit ñu koy barkeeloo ñu tamit di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci acte bu am solo bi nga xam te ni ñu ngi ko ci liggéey gis ngeen ba léegi nag mbokki taalibe bi ñu ngi toog nii ci li nga xam te ni moo di lalukaay yi di taax di incha allah waxtu bi ñu amal xam ne moo di dog ñu fàttali rek fukkeelu fan la ak juróom benn fii si résidence Xaadimu Rasuul bi xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji waaye gis ngeen Ahlu Café Touba yokku ba si njiital jëwriñ suñu yaay May Biso ak soxna Maam Jaara Mbacké waaye mbokk taalibe yi ba léegi rek ñu ngi toog ci lal yi di taaxir noonu rek di xaar xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñaan nga xam te ne moo di dog bi waaye yéen den fàttali teranga yëpp rek mbokk taalibe yi rek ñoo ko tax a jóg waaw mbokk taalibe yi ñoo ko tax a jóg ñu leen si jaajëfal baax a baax a baax nga xam te ne teranga yi mucc ayib la dañ koy def mucc ayib def ko ci ay barket waaye teg ko ci lal yi ngir mbokk taalibe yi ñu xéwla ko waaye di jaajëfal baax a baax a baax soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café bi nga xam te ni liggéey bi nga xam te ne moom lañ liggéey fii ci résidence Xaadimu Rasuul moom moo ko fi amal waaye nag ñu koy jaajëfal baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex te yàggal ko fi lool dëgg fa yàlla liggéey bi am na solo lool doon mbokk taalibe yi saa su waxtu dog jotee boo ñëwee kër Sëñ Tuubaa gi seeram day daw ndax fu ne la ñuy bawoo di ñëw dugg ci fi nga xam te ne moo di kër Sëñ Tuubaa waaye bu ñu ñëwee fekk fi ndawal Ahlu Café Touba yi ñu daal leen d'accueillir teg leen ci nga xam ne moo di laal yi ñu daal di xéewalu waaye bu xéewalu dañ ñuy ñaanal di ñaanal xam ne moo di sang bu tedd bi ndax ku ne xam ne ne soxna Maam Issa Mbacké jàmbaar la bindum suñu moo di fàtte moom Cheikh Massamba ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko fa dëgg fa liggéey bi am na solo lool mbokk taal bi ñuy xéwal waaye di sant ba bay jooy waaw te loolu lépp rek dara la ko du jëf di kawe ji nga xam te ne moom la soxna Maam Issa Mbacké def si jaamu yàlla yi ndax ku ne xam ne ne soo woor da ngay soxla nga xam moo di mburu soxla tàndarma café ak mbooleem yu sedd yëpp rek boo ñëwee da nga ko fekk fii yëpp rek ñu waajal ko ngir mbokk taal bi tax waaw kon nag di jaajëfal baax a baax a baax soxna Maam Issa gis ngeen mbokk taal bi ci couloir bi toog ñi di taaxiru nga xam ne lu am ci lal bi day am ci couloir bi yëpp rek dafay am ak gis ngeen équipe bi nga xam te ne moo di jëwri ni suñu amal sax mu nekk noonu ak sëñ Daga ba si sëñ Dame Kara ak sëñ Modou Sarr ak Cheikh Abdou Ahad ji nga xam ne ñoom ñoo faree ci nga xam ne équipe bi nga xam ne ñooy siddal li nga xam ne moo di ay man leen nag li des si mburu yeeg yooyu ñu leen jaajëfal baax a baax waaye ne wax ne way leen di seetaan seen télévision Ahlu Café TV ngir mën a information boobu si liggéey Sëñ Tuubaa bi leen koy beral jërë ngeen jëf